na ñu ne woon Macky Sall mi la daa dem vacances Le Soleil yéene kaay ne dama ne la programme président Macky Sall day waaw moo ëpp doole fuuf ay vacances gouvernementales laa la wax moo gën a nekk farata de loolay dëgg kon nag jàpp leen ne samedi bii di ñëw day waaw ba ajuma jëlee fanweeri fan kon ci weeru ut waaw moom président Macky Sall mi dana nekk nag ci diggante Biarritz ca France ak ville japonaise bi di Yokohama ngir daal di bokk nag ci sommet wu C7 bi la ak sommet wu Ticad Seba ci jamono joo xam ne nag Macky Sall kon ma ngay dajak nasaraan yooyee waaw réewam day ñàkk na kaaraange lool dama ne la insécurité bi nga xam ne kon am na nag léegi ci Sénégal gi la ëpp na ubbil source nañu lii la day doy na waar inédit lii kenn mësu koo gis ay samba surabali di ay agresseurs yoo xam ne day waaw ñoo def ndiiraan rek daal di song nag bo an bële ñeme wuñ ko maa la wax lii dama ne la ña nga yor nag ay jaasi allahu akbar ay paaka mu waay daal di song ña nga xam ne nag maanaam ñoo toll woon kon ca bo an bële ba dugg ma des laa la wax diggante 20h ak 21h 8h ci guddi jàpp 9h ci guddi waaw ubbi buntu oto yax mu waay daal di yóbbu nag lépp loo xam ne kon moom la ñu dajal la am na ca kenn koo xam ne kon jëlee na ca ay gaañu miti laa la wax benn policier bu jàmbaar daal moo fa nekkoon di defante ak ñoom dama ne la am na ko ca xam day ñu gàddu yóbbu mété terrorisme Dakar Times te terrorisme ki kay waaw ma nga ca ya nga xam ne nag dañuy dawal kon ay Jakarta maar di Italie maa la wax li la dama ne la xale yi dañuy agressé di trafic drogue la ilaha illallah ma ne di viol di sàcc di ray maar di Italie waaw ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy def kon délinquance urbaine googee waaw ay moto Jakarta la ñuy jëfandikoo laa la wax bu ñuy def nag kon seen jëf ci bon joojee jëf ci bon te kay leesi ko yéene kaay nee na wàllum njuuj njaaj la de usurpation de titre ngi ni la de dama ne la kuréel gi njaboote avocat wu Sénégal day waaw daal dina ñuy feeñal na koo xam ne ab faux avocat la Abdoulaye Kandé Camara lay wuyoo doy na waar li doy waar kay libération yéene kaay nee na ña nga xam ne kon dañ doon jaay ay nationalité sénégalaise waaw mafia bu doy waar a doy waar dama ne la ñetti Syrien benn sénégalais ak benn libanais day waaw caabi féete na leen ginnaaw lay la procureur day daal dina ca ubbi enquête laa la wax enquête yéene kaay ne ëllëgu ñi nga xam ne nag maanaam dañuy dee te kenn du xam seen mbokk waaw ca hôpital day ci 2018 gii ñeen fukki néew yoo xam ne xamuñ seen mbokk moom it kay président ASC waaw nee na 2012 ak nii may wax ak yéen waaw lu tolloo juróom-ñetti téeméer ci ay néew yoo xam ne xamuñu seen i mbokk day jébbal nañ leen seen borom suul nañ leen Serigne Bassirou Gueye procureur de la République waaw nee na ñi nga xam ne dañuy wër naan procureur moo jox ndigal médecine ngir ñuy jëfandikoo néew yoo yee nañ ma indil preuve loolay du dëgg lii dëgg kay Le Quotidien yéene kaay nee na mooy coowal Amar Mbaye ca Thiès waaw daal dinañ koy dénk nag enquête ba police su Parcelles Assainies ba ca Thiès waay Samba xanaa lii nag mooy nag être jugé parti waaye ñooy dawal Jakarta day waaw nee na ñu liy saaga la waaye yow yéen ñu leen di tuumal ëlbati ku dénk leen enquête ba moo tax it am na ci ay kilifa yu fort ci wàllum police bi lay waaw nee na ñu daal gendarmerie lañ ko waroon a dénk comme que dénkuñ ko nag ba jébbal ko police waaw mais nañ ko joxoon brigade prévôtale loolay dëgg ngir kon mbir mi leer li leer ba leer awa mi lée critique yéene kaay nee na te jëkkër ci daal di ko corote woon kon ca biir néegam waaw agressé ko gaañ ko jëkkëram joojee nga xam ne agresseur la day gracier nañ ko Macky Sall baalate na ko way Samba loolu day mitti na l'observateur ne la mitti kay waaw ma nga ca kaw ga ñàkkum ndaw dunduk jur gi jay na ba Sidibé mi jiite nag jigéen ñi nga xam ne kon ay sàmmkat lañ nee na fi mu nekk ni la day ci yaakaar gu tas la ñu nekk da ci élection locale ya ubil 24 heures yéene kaay nañu waaye wàllum parrainage bi day moo teree nelaw gaa yi de Bernard Casimir Cissé direction générale des élections parce que defuñ ko ci loi bi laa la wax les ko yéene kaay ne parrainage bi day waaw gaa yi dañ koo simmi kon ba mu set wane la man c'est limite loolay dëgg ngu dëmbu waaw nee na mënul ne parrainage bi mënuñu koo appliquer ci élection locale yi mënul nekk laa la wax Amsatou Sow Sidibé waaw ne parrainage bi dama ne musiba mbaaba kumbala laa la wax rotal na ay bakkan rey na ay nit de parrainage bi Le Quotidien yéene kaay ak Le Témoin yéene kaay ne moo taxit waa société civile ba day ñoom mu Ndiaye Cissé waaw joxe nañu ay santaane de ay recommandation dama ne la matériellement ak techniquement waaw parrainage bi mënul ne nañ leen def bulletin unique laa la wax ci élection yëpp élection maire bi nag ak président conseil départemental ak adjoint maire yi waaw ba ci président assemblée nationale suffrage direct rek loolay dëgg jëlee fi conseil ku ñu jiital daal ca liste ba soo gañee doon maire ñëw évidence yéene kaay ne lii daal la mu Ndiaye Cissé bëgg Macky Sall nag la mu bëgg day waaw réew mi quotidien nee na mooy Aminata Mbengue Ndiaye bi lée daal di remplacer Ousmane Tanor Dieng ca au conseil ba laaste crise ba am ca PDS day ay dërësi la waaw doon na jéem a jubale Omar Sarr ak Abdoulaye Wade day waaye mbir ma daa yàqu mar di tali waaw direct info ne waaye Omar Sarr ji di Aziz Diop dañ na Abdoulaye Wade ci àndam les éco yéene kaay ne ñi nga xam ne nag maanaam dañoo fippu day ci PDS waaw suba la ñuy jàkkaarloo ak taskatu xabaar ya termine yéene kaay ne waa ñi nga xam ne dañoo nekkoon tamit ak Macky Sall day waaw ana fañ leen réer ana Pape Abdoulaye Seck ana Diène Farba Sarr ana Mary Teuw Niane ana Mbagnick Ndiaye ana Mame Thierno Dieng mooy directeur hôpital principal léegi ana Maïmouna Ndoye Seck critique yéene kaay ne Macky Sall day waaw dekalaat na ne taf projet kaw sarax ñemeewu ko de vox populi ne dama ne chinois yi day dellu siwaat nañ
nekk stade Assane Diouf way Samba waaye Macky Sall mi leen mbaa du wax waxeet la def looloo jaaxal ñëpp parce que ñetti at a ginnaaw day Macky Sall xamle woon na ne stade bi danañu ko delloo waa Rëbës waaw waa léegi nag entreprise chinoise ba day dooraat na boo sàgganee nag ndaw yi dëkk ca Rëbës koogee waaw ak chinois yi dañuy jàppante de collectif Renef 76 jugati nañ te nee nañu danañu fa amal nag ab ndaje mu rëy Cheikh Bamba Dièye waaw nee na chinois yi daal bu ñu demee ba tegaat loxo ca stade boobee ger gu rëy am na ca daala wax ger gu rëy am na ca Omar Faye leeral askan wi ne Macky Sall day ginnaaw wax waxe bi nga xam ne kon moom la ñu defaloon nag waaw ca Mandamba delloowaat na buum ca mboy ga ca stade maa waxoon waxet muy Cheikh Bamba Dièye Omar Faye chinois yo waa Rëbëso Macky Sall ñoom ñëpp nañ xam ne suul gaz moom du ko teree xeeñ boo paree mën a ne tëjal